mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Tayssir TV seen mbokk Mor Talla Mbaye moo deesuwaat di leen ànd ak yéen ci seen émission bu am solo bii ñu leen di faral di defal fii ci Tayssir TV di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ŋànk kër gi di leen ñaanal suñu borom dëgëral seen télé bi ba luñ ci yéene ñu am ko waaye xanaa di ko teg ci loxol kilifa gi ñuy wax sëriñ Madiaw Diop ak sëriñ Xaadim Fay Tayssir ñu leen di nuyu di leen ziar ñu tasaare ko ci mbokk yi ak seen cameraman bi nga xamante ne si moom lañu àndal sëriñ Mamadou Diop ak képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi technicien yi ginnaaw loolu ñu leen di ziar bu baax a baax di fas yéene ànd ak yéen seen émission bu am solo bi ñuy wax fajum cosaan di ko amee fii ci Tayssir TV incha allah xam naa nag tey jii moom duñuy ñëw ak yéen ci benn jàngoro boo xamante ne si dafa daj kàpp mel ni ba nga xam ne jamono yii sax daanaka fukki nit yi ñëw ci yow wala man nga sax bu ñaar fukki nit ñëwee ci yow fukki nit ak juróom yëpp benn jàngoro boobu lañ yor mu sonal leen te jàngoro boobu doon la xamante ne si ñu bari ñu ngi koy sooxaale xam naa incha allah ginnaaw njariñu garab la ñuy faral di waxtaan waaye tey incha allah ñu bëree bëri jàmbatoon loolu ñu naan nañ ko tasaare ci mbokk yi ñu mën cee jariñoo waaye nag dina xamal ni garab moom buñ la ko waxee rek te xamoo dosage ba itam da nga ciy ànd ak tey wala nga jëm a jokkoo ak ko yor wala nga jokkoo ñi nga xamante ne si ñoo koy partagé bu defee dañ li ci gën di joxe ay leeral incha allah ba nga xamante ne si lépp loo ci bëgg rek dina gën a leer ndax lépp dootul xaj ay émission itam waaye dinañ jox ay tegtal yu wóor yoo xamante ne si incha allah moom buñ fi jógee yaakaar naa képp ku ci bëgg a jëfandikoo moom incha allah di nga ci mën a jëfandikoo feebar bi nag moom dafa sonle lool ñu koy wax estomac. léegi feebar estomac boobu tey bari yaa na ñoo xamante ne si tey day yàgg ak ñoom lool sax te duñ ko xam waaye nag day dem ba xëy sonal leen rek bañ dem hôpital ñu door nag wala ñu dem ci médecine traditionnelle ñu door leen xool xam leen ne dañoo am estomac léegi ne feebar boobu képp koo xamante ne si sonal na la da ngay wut doomi mbante yi nga saaf ko ni ñuy saafa café doomi mbante boo ko saafee ba mu ñor nga dëbb ko comme café nga wut sa pot bu ndaw def ko ca rek di ko jël kuddu café yi nga koy jël rek di ko jël kuddu di ko naan su nekk rek nga jël wala nga jël xaaju kuddu rek soo xëyee ngoon nga xaaju kuddu suba ak ngoon rek incha allah bu soobee yàlla di ko naan lu am solo la comme ni ñuy naanee café rek moom loolu moom képp koo xamante ni si yaa ngi am estomac mu di la sonal rek boo ko ci taxoo incha allah suñu borom dina ko saafara wala boog dina wàññeeku bu baax a baax ba dootu la sonal. sa fekkee ni itam yàlla dogal loolu jàppandiwul ci yow lu doon mel ni doomu bante yooyu jàppandiwul ci yow tamit incha allah mën ngaa wut xasum yiir rek xasum yiir moom boo ko wutee xam ne su fekkee fii yu mel ni dëkk yi nga xam ne Dakar gi wala Touba wala yooyu du fa yomb xam naa ci àll bi lay gën a yomb nga wut lu mel ni xasum keng rek xasum yiir ak xasum keng ñoom ngay boole mën nga ko def sunguf nag boo leen wutee rek mën nga ko dem ñu kiyelloo ko ba mu nekk sunguf rek comme ni ñuy defee sunguf yi léegi rek wala ama su fekkee mën nga am seeni sunguf yoo xam sungufu xas mi la ndax sunguf ñii dañ koy def reen ñii def ko xob waaye am na sunguf yoo xamante ne xas lay doon sunguf soo xam dañ ko liggéeyee am xas su fekkee mën nga ko am muy xasum keng ak xasum yiir ñaar yooyu boo ko boolee incha allah di ko jël suba ngoon moom itam incha allah di ko naan suba ngoon bu soobee yàlla suñu borom mën na la cee defal saafara bu baax a baax waaw waaye nag yooyu boo koy naan itam suba ngoon da ngay wut meewum xar nga jug di ko nooyal di ko ca def par tuuti moom meewum xar wala meewum nag rek su fekkee meewum xar jàpp nga wut meewum nag wala meewum bëy sax loo ci jàpp waaye meewum nag xam naa ak moom xar na ñuy gën a jàpp ne meewum bëy waaye yooyu moom boo ko amee di ko nooyal di ko ci def di ko naan kaas suba ngoon incha allah suñu borom dina ci def saafara man nga ko suukarit bu la neexee nag waaw ndax suukar si moom mooy la nga xamante ne si mooy tax mu gën a neexee jàllale waaye moom lu am solo la waaye ñu ci dara di ko jël kaas suba kaas ngoon incha allah suñu borom mën naa jàpp na lépp. mbokk yi kon ñu leen di tàggu foofu rek xam naa bu beneen yoon rek incha allah ñu indi leen beneen ci jàngoro yi wala ñu indi leen beneen garab boo xamante ne si incha allah gis na leen ci wax ay tegtal yu wóor ak i njariñam bu soobee yàlla kon alhamdulillahi ala kulli saman ci mar gi ak tàmbali gi ñu nangu ñaan